bismillah dellusi nañ sunu juróomeelu bind ci xam sa diine ci saw làkk ci ñaareelu xaaj bi. sunu juróomeelu bind sunu juróomeelu jotaay ba léegi noo ngi woon ci mukallaf bi yim war a bàyyi xel. noo ngi yemoon ci mukallaf war naa bàyyi xel juróom-ñaari cëram, cër bu ci nekk lam cay def dëppoog ngërëmal yàlla, la ko ca yàlla tere mu góorgóorlu ba sori ko, saa yu juumee delluwaat ginnaaw tuub delluwaat ginnaaw. nu àggale kon bokk na ci li war ci mukallafit mooy bëgg ak bañ mu di ko def ngir yàlla. bëgg ak bañ mu di ko def ngir yàlla nga xam ne moom la muy bëgg ak ka muy bëgg boo xoolee intérêt ba nekk ci biir yàlla rek la, amut leneen moo tax ki nga xam ne ab jullit la waroo koo bañ mukk ak lu mën a xew. bu fekkee day def mooy yàlla mën nga ko mere ci mooy yàlla yi de, mën na laa bañ a neex de, waaye nag bul ko bañ, ndax moom ndekam nangul na yàlla nga nga xool ci biir yàlla mam nangul rek moo tax mënoo koo bañ. ki nga xam ne ab yéefar la kooku mënoo koo bëgg, ndax lan? ñàkk teggin ak ñàkk worma dim teg ci kanamu suñu borom rek loolu nga ko bañee. waaw dafa bañ sa boroom, weddi ko ginnaaw bi ko yàlla defalee teraanga yu bari ne ci biir yaayam, yàlla di ko toppatoo mu màgg ba xëy na léng daal ne yàlla amut, wala mu jël ab bant ne mooy yàlla, wala muy bokkaale yàlla. kooku moom da nga koy bañ ngir loolu, nga xam ne bañoo ko ngir jëmm ji nii déedéet, waaye da nga koo bañ ngir pas-pas bu yàqu ba mu amee. pas-pas bu yàqu ba mu amee. alxuraan nee na tere naa leen ba tey ngeen di séq ak ay xaritoo ñoo xam ne dañ maa weddi man. ndax fekk tey ji boo amoon sab xarit boo xam ne da ngeen di séq lépp di waxante lépp amu leen benn nëbboo, mu leen fekk sab noon boo xam ne dalaa bañ di la fexeel mu dem xaritoo ak moom, da nga ko seetaan de, da nga war a sa ko sa waay yow mi xam sama lépp, xam sama biir sama bitti, kee bañ ma di ma wutal lu bon di ma kii, yow nga bëgg a xaritoo ak moom, loolu da nga ko xoolaat de. waaw mi ngi noonu nag. kon nun yàlla mooy sunu xarit, mooy sunu boroom, moom lan àndal. kon képp kuy déclarer guerre yàlla dana war a ànd ak yàlla. waaw dana war a ànd ak yàlla. waaw dana war a ànd ak yàlla ndeysaan. waaye nag nga fekk koo xam ne dafa déclarer guerre yàlla di tooñ yàlla, nga ne man yàlla sama xarit la, waaye noonu bu yàlla tamit sama xarit la, yàlla da lay bàyyi ak moom déedéet. waaw laa tattaxisul yahuuda wan nasaara awliyaa. waaw man ngeen séq jàmm nag, waaye boo ko jàppee ab xarit. kon jullit bi bokk na ci li war ci mukallaf, bépp jullit nga bëgg ko ngir yàlla mi mu bëgg, yàlla mi mu gëm. yeneen ya ngeen séq ci biir nag dalaa tooñ ak day def lu baaxut ak waaye yooyu moom ngeen lijjanti ko ci wàllu adduna, lu ñu war a régler ko ayut, ngeen dem ci yoon lijjanti ba dëgg feeñ. waaye bul ko bañ dëgg li ñu tudde bañ, loolu baaxut. yéefar bi ak doonte mi ngi la jox ay teraanga di la defal nangam, loola na nga ko rafetlu, na nga ànd ak waaye nag bul jël sa xol jox ko de, ndax moom li mu lay defal nii am na lu ko gën mooy nangul yàlla, te loolu da koo bañ. moo tax sëñ Tuubaa nee na la jullit bi ak doonte dalay tooñ sax bu mu tax nga bañ ko de, ndax yàlla mi mu bëgg rek ngay xool. yéefar bi ak doonte dalay jox luy nuru ay teraanga bu mu tax nga bëgg ko jox ko sa xol de, won ginnaaw julli ñi dem ànd ak moom ngir alali adduna kese déedéet. yow adduna ñoru la, yàllaa la ñor. tax yonent yàlla Suleymaan ba ko Balxiis joxe ay addiya mu ne ko man soxluma addiya yi, li ma soxla mooy nga nangul yàlla rek. waaw ok mu doog wax ne aslamtu maa Suleymaan, kon nag jébbalu naa ànd ak Suleymaan. kon loolu ngay soxla ci nit ki. boo dee ab sëriñ nga bul yittewoo rek nit ki daal na lay jox addiya rek, ab waykat la am mbërub làmb la, mën naa am ay millions di la ko jox, di la jox oto kese nga yem foofa kese jéemoo xool ba xam tabarkàlla la muy liggéey yeeg ak jéem koo tere loola, waaye sa yoon néew ci, na nga fexe moom nay indi rek. waaw man daal alhamdulilah ba ma amee ab waykat boo xam ne yor na ay milliards, sama yoon néew ci man daal na fexe ba na ñëw di ma jox rek, déedéet. waaw déedéet. geddal millions yi ak lépp privilège yam àndal bu fekkee nangulut yàlla. waaw nangulut yàlla ak ku mën a doon nag. kon bokk na ci li war ci mukallaf mooy bëgg ak bañ la koy def ngir jëm, loolu nag lu sori la. ñu bari na nga leen bëgg rek ngir jëmme yàlla. nga xam ne yonante bi sallallahu alayhi wasallam ak nit ñu baax ñeeg sëriñ su baax seeg képp koy tegaate boroom xam-xam yeeg imaam yeeg mboolem koo tegu ci yoonu njub di dimbale nit ñi nga bëgg leen ñooña ngir lan yàlla ngay xool ca ñoom. nga xam ne buñ bàyyi woon loola dem nekk ci lu bon nga bañ leen. buñ bàyyi woon loola dem nekk ci lu bon, nekk ci lu ngërëmal iblis di wut loolu, subaa kon bëggal ko day dañ, ndax yow yàlla nga doon dàkk ci ñoom te gisutoo fa yàlla. kii tamit li muy bon nekk ab yéefar nga bañ ko lool,
bu xëyoon doon ab jullit nga sopp ko ndax lan yàlla nga doon dàkk ci moom amu ko woon démb tey am na ko waaw tomb bu am solo la ab jullit war na koy bàyyi xel bëgg ak bañ. bokk na ci li war ci mukallaf mooy na góorgóorlu jullit ñi nañuy ànd di diglante lu baax ak a laabirante waaw digle lu baax tere lu bon digle lu baax yonent bi nee na digle lu baax di tere lu bon heure bu ngeen ko bàyyee rek adduna tàmbalee metti ci yéen jullit ñi gis nga adduna fi mu tollu léegi jullit ñi ñoo yor doole ji waaye ñoom la ñuy néewal doole heure bu ngeen bàyyee digle lu baax tere lu bon adduna day soppeeku ci yéen même ñi gën a baax ci yéen ngeen yaakaar leen buñ tàllalee seen loxo ñaan yàlla du nangu saa yu ngeen bàyyee digle lu baax tere lu bon. mu ne digle nag dafa am ñaari xeeti digle kon nga bàyyi ko xel digle bu njëkk bi ak laabire lay tudd du tudd ndigal mooy sa morom rek moo xam ne sañoo wax dëgg mënaloo ko dara li nga sañ daal mooy nga gis lu baax wan ko ne ko lii lu baax la nga gis mu nekk ci ab safaan nga ne ko boo mënoon wattu nangam nang foofu nga mën a yem mënoo koo forcer doo kilifaam doo daraam da nga koy loolu laabire la tudd kooku digal googu laabire la tudd. am na geneen digal nag boo xam ne nag farata la ni ki borom kër bi farata la ci moom muy digal waa këram bu fekkee du leen digal lu baax di leen digal julli di leen digal ci aw yoonu baax loolu dañ ko koy xisaab ëllëg bis pénc ndax digal googu farata la waaw farata la ay njabootam ay soxnaam sëriñ bi ki ñëw ne ko damaa bokk sax njaboot waaw kooku moom léegi jeex na léegi nag gàddu na responsabilité bu rëy moo ko war di digal lu baax di ko tere lu bon di ko lijjanti ay mbiram ba xam mi ngi jaar yoon lam man kem kartanam gannaaw ba nag bu kooko defut ak bu defee naka noonu borom kër gi bu waa këram nga defut te bu mu def na lam war loola jaaram wàcc ci kanam boromam digle googu moom farata la digle googu moom mën da ñàkk waaw naka noonu président bi naka noonu ministre bi ak ñañ ko dénk naka noonu député bi waaw naka noonu député bi ñu koy tudd ab jàmbur ci wolof dégg nga naka noonu farba mooy ab maire yi ñu dénk ci gox-goxaat yi wala calaw su ko dee calaw mooy préfet yi kenn ku nekk daal fu ñu la teg ba ci sëriñ daara bi nekk ci daaraam maître bi jàngale ci école ba directeur ba kenn ku ci nekk waaw la nga war a digle war koo tere bis boo ko bàyyee rek daal di wàcc sa yëf daal di wàcc sa mbir kii digle di tere rek bëgg nañ ci moom yii di waaj a ñëw kii digle di tere bu njëkk ba mooy na am xam-xam ndax bu fekkee amul xam-xam kon mënta digle ndax mu xàmmeewut li baax ak li bon dëgg la am na yu baax yoo xam ne ñëpp xam nañ ne baax na am na yu bon yoo xam ne ñëpp xam nañ ne bon waaye nag am na ci yoo xam ne faaw da ngay jàng doo koy xam da ngay jàng ndax mën ngaa jàpp ne lii nit ñee koy wax rek garaawal ko lool fekk na yoo ndeke ne garaawut ci diine man naa joxe misaal lu mel ne taxaw di saw waaw ci askan wi dañ ko garaawal lool fekk bu dee ci diine moo amul ci problème yu mag yi dëgg la ku ko man def ko waaye nag du bàkkaar du dara mi ngi noonu naka noonu mën ngaa fekk am loo xam ne ngaa jàpp ne du dara garaawut fekk garaaw naa ndax la ko waral mooy da ngaa xamut kon ku yi digle di tere na góorgóorlu ba xam li xew lenn lu muy digle ak lu muy tere lu muy bëgg ak lu muy bañ mu wóor ko ne ko ne lii diine nangu na ko wala lii diine bañ na ko mu dox ci góorgóorlu kon na xam li xew ba ca tege tamit mooy na nekk koo xam ne mooy yilif ki muy digal nga xam ne sañ na koo digal sañ koo forcé sañ na koo digal sañ na koo takk taxawal bokkut ak ku njëkk nga xam ne moo day laabiire dong waaw kon boo nee waajee laabiire man de boo mën a watt nangam loolu foofu ngay yem waaye bu dee borom kër gi wala sëriñ wala nangam kooku moom wala moom muy police wala gendarme bi kooku daa war a takk taxawal ki muy digal waaw bu ñu dañuy tere fii ku fi tux rek ñu daal koy jàpp bu dee borom kër gi dañuy tere nangam ku def loo rek mu daal dal ci kawam kon ñooñu nañ ko déggal bu baax nga ne bu nee lii na fi dakk loola daal di mën a dakk ndax moo yilif foofa bëgg nañ moom ci boppam nag mu jug li muy tere bu ko ca kenn gis la muy digle mu di cee góorgóor a kem kàttanam waaye jóg leen julli te moom kenn du ko gis mu julli wala day leen def nangam te doo ko gis wala dañ fay bañ nangam te yaa ko jiite loola du yombal digleeg tere du yombal digleeg tere bu dee ab jàmbur la nag na am ndigal nekk ab dëkk benn waaye suñoo jekk-jekk daal dëkk bi kenn du fi tuxati yor saw yat déedéet loolu doo ko sañ kon kay da ngay dem ci borom dëkk ba ngeen waxtaan ba borom dëkk ba jox la ndigal waaw bu doon fu mel ne Tuubaa ñu ne la lu mel ne Safinatul Amaan kuréel la goo xam ne bu ñu la fekkee ngay def lu dul sañ nañ laa jàpp te kat say morom yi nit doo nga lañ duñ ay police duñ dara waaye lu waral ñu am doole jooja mooy kilifa ga moo leen jox ndigal kon bu dee ab jàmbur la faaw mu am ci ndigal nag doo xëy jekk-jekk rek yor saw yat nan kenn du fi defee nangam déedéet loolu doo ko def ba tey bokk na ca kii digle ak di tere li muy digle wala mu koy tere na nekk lu feeñ maanaam bu ñu ne dañuy tere nangam na nekk lu feeñ nit taxaw ci penc bi di ko def
amaa ka dugg néegam nag kooku doo sañ nag di dugg ci kër yi di visiter kër yi di xool nit ñi seeni poos ak loolu moom doo ko sañ loolu doo ko sañ loolu nag jamono yàqu dem ba àgg ñu gis ne lii kat mënta ñàkk su boobaa kon ay borom xam-xam ñooy teew waxtaan ba xam ne lii mënta ñàkk ñu def ko lii mënta ñàkk ñu def ko waaye daal digleeg tere moom ca kaw rek ci zaahir nit ñi daal lépp la ñuy def seen diggante ak seen borom nañ leen bàyyi ak yàlla bu demee ba feeñ di yàq pénc bi nag kooku moom sañ nañ cee wax waaw kon nga bàyyi xel sunu bindu juróomeel bii la ca njëkk moo di bëgg ak bañ nga di ko bàyyi xel ngir jëmme yàlla doo bëgg ak bañ ngir ay intérêt kese kii kat moo ma yàqal sama liggéey ba moo ma defal nangam kese nga bañ ko man nga koo mere man nga ko wattandiku nag ngir ëllëg bu mu la yàqalati ngir nangam waaye nag na nga séq ak moom jàmm ngir lan del bàyyi xel nekk gam nekk julli rek kooko doy na waaw kooku xas ba nekk julli rek sikkam daanaka amatul solo la ci def lu ñuy mottali rek lay doon ba ca tege nag mooy digle ak tere ci niñ ko leeral